yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf coow la woon ca jàkkay Karak ja far na teere ji police ubbi l'Observateur ñaari imam ya di imam Ousmane Diop ak imam Khalifa Ndiaye police woolu na leen ñoom ak yeneen ñaari nit mu di Cheikh Diop doom ci imam Ousmane Diop ak Birane Mbengue président comité gestion bu jàkka ja waxi détournement de fonds ja ñu fay wax ak xeexoo ya fa amoon yéenekaay bi nee nañu moo taxoon procureur bi santaane woon ñu leeral ko ci la commissaire Ali Sow toppee instruction ya convoqué ñeent ci ñoom ba tey ji am na ñaar ci ñoom yu ñu war a déglu l'Observateur yamu rekk ci jox ñu xibaar boobee teg na ci it di ñu leeralal li ñu ne moo waraloon coow li ba taxoon gaañu doon wéqante ka kurpañante ca biir jàkka ja mbir meneen mu ñuy lijjanti ca police mi ngi ci source wa yëral xët mu njëkk journal bi ñaari scanner yuy jar ñeenti milliards yéenekaay bi nee nañu moom la ñu sàccee ci aéroport Blaise Diagne ay scanner la yuy mën a tax ñuy mën a gis bombe bu am ci aéroport ba scanner yooyee dañu ko débranché woon denc ko keroog bi nga xamee ne AIBD jël na décision lëkkaloo ak waa ADS càcc googi source wa nee nañu moom la waa division investigation criminelle di lijjanti ba moo waral mu am ay liggéeykat yuy liggéeyee ci aéroport Blaise Diagne ñu convoqué ay du yam ci bopp borom hôpital Dantec bi ñu toj war koo tabaxaat mbir feeñ na fa direct news moo ñu ko wax ba dañu wax ne ba ñuy roñ bagage di génne dañu faa gis ay faux diplôme yu bari coow loolee nag journal bi nee nañu mooy mbambu jamono ji ci administration bu hôpital ba faux diplôme yooyee ñan ñoo ko moom lu ñu doon liggéey ci hôpital ba ak lan la ñu fa jotal la jël yii yëppi laaj la yu journal bi xëy di lijjanti ñu dem ñun ci libération lijjanti fa mbuxum li OCCRP feeñal ci marché bu toll ci ñeent fukki milliards ak juróom yu teg ñetti téeméeri millions contrat la bu ministre environnement ba woon di Abdou Karim Sall signé woon ak benn waay bu ñu naan Aboubacar Ima dib doomu Niger boo xam ne yéenekaay bi nee nañu ñu ngi koy rëbb ci réew yu bari ci Afrique ndax i njuuj njaaj ak i surfacturation la woon ca contrat ba libé nee nañu enquête ba feeñal na ne bokk na ci mu waroon a jaay réewum Sénégal ay fital ak i balam ay bateau ay camionnette ay wata ay uniforme ba ci cours de formation ci wàllu drone journal lise ko xëy feelu ko moom it gàddu xibaar bi ci xëtamu njëkk ba dañuy wax ne marché bu ni mel normalement ministre des forces armées moo ko waroon a lancé waaye li ñu gis moo di ministre environnement ba woon di Abdou Karim Sall moo ko lancé ba tax na moom Abdou Karim Sall ñu ngi koy tudd ci yëf yi di ci tudd Abdoulaye Daouda Diallo ministre des finances ba woon di ci tuddit benn doomu Israël bu jege lool Macky Sall li ko sonal lool ba fu mu toog di ko fa jooytoo moom Macky Sall bokk na ci réseaux sociaux yi ak li mu yàq Walf Quotidien xëyee ko ci xëtamu njëkk ba dañu wax ne réglementé gi mu bëgg ci internet bi wax ko moo gën a yomb def ko ndax mëne suta bëgg régler réseaux sociaux yi bay salfaañe liberté d'expression nit ñi lu wëre journal mel ne ku naan ko wax ci sax ñaar la ne moom Macky Sall li mu bëgg mu di dakkal dérive yi am ci réseaux sociaux yi bu mu fàtte ne dérive yooyee kenn ëppalewu ci waa kër mi di waa Benno Bokk Yaakaar ne bari ñe ci ñoom ñoo xam ne suba ba ngoon jot ci réseaux sociaux yi la ñuy nekk di saaga ak di wax wax ju ñaaw journal bi jukki ci ñoom commissaire Cheikhna Keita Koura Macky Fatoumata Ndiaye Tampi Kaliphone ak Omar Sow waaye Yewwi Askan Wi wër nañu ndomba Macky Sall journal lay fa moo ko bind li tax nee nañu moo di ginnaaw nemmeeku tour bu Ousmane Sonko bi Déthié Fall indi na kaay bokk li ñu ñamaloon Macky Sall ci élection législative yi moo tax ba ñu opposition bi xalaatuñu ko may fu mu yàq ak nakam terrain bi la ñu bëgg a occuper en attendant élection présidentielle yu 2024 yi présidentielle yi 2024 yooyee ak candidat yu bari yi teel a yëglu ci la enquête dina kay xëy Sud Quotidien xëy ci moom it ba gis ne bari na ñuy dégg ñu ne ay candidat la ñu ci yooyu la élection waaye ñu bari ci ñoom seeni mbir njaw des na ci xambin ki saytaane xamb ba mu dugg ci giraawaale gu mag mi ngi ci l'Observateur Mor Fall la tudd yéenekaay bi nañu magam ju góor moo ko joxoon fukki millions yónni ko banque ngir mu dem versel ko waa ji di Mor Fall dem di ci jouer Paris foot ba ñàkk fa ñaari millions ca la dawee dem Tamba toog fa ak li des ca xaalis ba